salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu gars yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziyaaraat bu baax a baax tey nag seen bonus tey bi moo nekkoon lan mooy dama leen wax loo xam ne képp ku si yéen wala sax nekkul man dama leen koy jottali mais yéen bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax képp ku ko def si yéen bi sallallahu alayhi wa sallam dafay war si moom mu daal di lay dugal aljanna bi ma xanaa mu boole leen ñi nga xam ne daf leen ram yomal xiyaam mbokk mi bu fekkee bëgg nga bokk yéen bi sallallahu alayhi wa sallam dugg aljanna déglu lii may wax yéen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne saa boo déggee ñuy noddkat bi bu ne allahu akbar allahu akbar allahu akbar yow da ngay wax nànk nga ne allahu akbar nga toppandoo boo waxee ashhadu an la ilaha illa allah nga daal di koy toppandoo boo waxee ashhadu an la ilaha illa allah nga toppandoo ashhadu anna muhammadan rasulullah nga toppandoo ashhadu anna muhammadan rasulullah nga toppandoo hayya ala salat nga daal di wax la hawla wala quwwata illa billah su waxaatee hayya ala salah su waxaat la hawla wala quwwata illa billah su waxaatee hayya ala falah ne la hawla wala quwwata illa billah su waxaatee hayya ala falah ne la hawla wala quwwata illa billah ku ne allahu akbar nga daal di répété lu mu wax la ilaha illa allah nga daal di répété lu mu wax ginnaaw bi noonu di pare lan ngay ñaan daf ne da ngay wax allahumma rabba hazihi da'wati tamma wassalati alqa'ima aati muhammadan alwasila walfadila wa ba'asu maqaman mahmudan allazi wa'adta mbokk mi lii saa boo ko waxee toppandoor kiy noot soo yeggee ba hayya ala salaa hayya ala falaa la hawla wala quwwata illa billah noo di pare nga wax ñaan bi ma la wax yenn changement ne dafay war carrément man yonent bi ma bokk ak yow dugg aljanna lii moo nekkoon bonus tey bi di ñaan ngeen abonné vidéo yi partagé ko like ko day tax ñu gën a jëm kanam ndax bépp vidéo bu ñu def bu am solo rek moom ngeen mën si jot incha allah